inshallah ñu ngi koy doori ci mbir mu am solo waaye dañuy bàyyi suñu doom yi muy tarinu ayatul muhkamaat sëñ bi noo tudd Papa Ndiaga Thiam. Papa Ndiaga Thiam foo dëkk Koobo. Koobo kuy sa baay Cheikh Thiam. Cheikh Thiam loolu war a tari ci alquran karim Suratul Kafirun. suratul kafirun tafaddal mashkura masha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma abadtum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Sadaqallahul azim. masha Allah sadaqallahul azim. saar la woo xam ni nag yombut a mokkal de yombut a mokkal de loolu ñaan yàlla barke saar woo wi te li muy tegtale rek mooy nit ki ngëmam mu jàpp ko fukki loxo bu ko kenn convaincre ci nga bàyyi li nga nekk pour fekk si la ci li mu nekk moom ndax histoire saar woo bokk na ci yéefar yi ni yonent bi nga ñëw ñu ànd jaamu suñu yàlla ji ab diir bu ko defee ni ñëw ànd ak yow jaamu li ngay jaamu loolu bokk na ci sababu nuzul kon nit ki day li mu nekk di koy gëm fonk ko fukki loxoom jàpp ko fukki loxoom jërëjëf yàlla barke alxuraan wàccee ci yow bu ko defee bayaan yi ñu koy gën a sàmm bu baax a baax a baax ndax àdduna bi yëpp ñu ngi topp bayaan yi kon day ne ko bàyyi xel bu baax a baax asatis yi ni ma koy waxee ñoo ngi leen di sant bu baax a baax waajur yi dongo yi ñoo ngi leen di ñaan itam ku ñëwatee itam wàcc sa doom boo ñëwee mën a ñëw rek boo ñëwee ndax fii itam dañuy sàmm ndax yoon yi benn yoon rek la benn duggukaay la doo sañ a duggee nii génne nii bu ko defee boo taxawee rek mën naa am kenn ñëw war a jàll te bu boobaa loolu tooñaange la te kenn du tuyaa ba bay tooñ kenn kon waajuri jongo yi ku mën a gaare fenn wala sa doom boo ñëwee nga xam ne bii yëglu nga boo ñëwee di ko jël si boo yëgloo boo ñëwee taxaw rek day daal di génn ci nga ngay bañ a baare yoon yi loolu noonu koy sàkku bu baax a baax a baax ku ko man itam di toog ci daara ji sa doom di la gis ngay loolu dina dimbali bu baax a baax xale yi ndax xale yi koy def yëpp gis nañ ni yàlla wax dëgg yàlla gis nañ ci ñoom mustawa boo xam ne bii wuute naag ñi nga xam ne seen waajur ñëw loolu moom gis nañ ko bu baax a baax kon ku mën a ñëw di toog fii ci daara ji dimanche di teewee maanaam sa doom ni muy jàng ndax jotaayu bii nii yàlla daf lay def ci wàcc yërmande ndax sëñ Tuubaa wax na ci ni masaalik ni bu ñuy tudd yàlla wala fu ñuy jàng alxuraan wala fu ñuy jàng alxuraan ñooñu yàlla malaaka ñu ngi leen di wër ndax wax na ni bu ñu tuddee yàlla fenn wala ñu jàng alxuraan karim malaaka yi ak muumini jinn ñu nga fa teew si seen biir malaaka yi ak junne yi gëm ñu ngi teewoon ci suñu biir muy fii ñu jàngee alxuraan ak di ko jàngale kon loolu day la am solo fekkee jotaay bi rek loolu am solo la bayaan bi fi ñu koy dooree mooy tabaski gi waxal nañ ci biir yàlla waaye dañ ciy waxaat ndax day jaamu yàlla boo xam ne bii fii jafe na fee maanaam nit ki tabaski yi am xar na ko yàlla santaane daa jafe te bu ma ko leeralee ñun ñëpp xam nañ ko ndax xam ngeen ni am tabaski kenn waru koo rey lu jiitu imaam kenn warutu rey sam tabaski ñaareel ba kala koy reyal bu dul ab jullit la nga rey baaxul ñetteel ba na muy reyee loolu lépp day joué ci fii ci réew mi ñii mën nañoo dem dañuy julli ba noppi rek dem jël seenu xar loolu kenn waru ko def xamoo kañ lañuy rey xar ñaare ba bu fekkee ni kala ko reyal ab chrétien la wala juif la baaxul ab jullit mooy rendi xar mu tabaski mu baax donte la am kitaab lu ñu rey dinañ ko lekk waaye ci sartum ñu reyee ko ni islam santaane waaye tabaski bokku ci bi am tabaski ku ko rey ku dul ab jullit baaxul ñetteel ba mooy ni ñuy rey xam nga dafa am loo xam ne bi demuma fa ñuy rey waaye dañ laa wax ne nag paddu am xar bu fekkee te dañ ko caa gaañ laata ñu koy rey ku ko rendi meddi nga rendi su fekkee ne la ñuy reyee dañoo tàmbalee ci ginnaaw ci dox ga rendi mu jëm si ci kanam
xeetu rendin woowu médd ndax lan dafa am ci paddu yi li ñuy wax yokku gi mi ngi ci ginnaaw te ci paddu la te wax nañ la ni ak yokku bu ko ab jur ñàkkee loolu paddu la rey mu dee la ba tax na kon boo ko blessé avant nga koy rey loolu baaxul métti la loolu nañ ko bàyyi xel bokk na ci li ñuy jàngale moom wadaje yi yaari sidit yi su fekkee ni génn yàqu na ci laata ñu koy rey boo ko reyee mu dee rey mu dee kooku métti la naka noonu bàq gi su génnoo tesaaroo baaxut boo ko rendee baaxut naka noonu yére biir yi mooy li ñuy wax maanaam sëb yéeg yu mel noonu bu génnee boo ko reyee baaxut kon ba tax na kon képp koo xamante ni yaa ngi tabaski fii bul ci jëkkante ci bis bu njëkk bi rey naam xar ci bis bu njëkk bi fexeel ba bu ñuy rey xar mi nga teew xool nañ ko rey bu dul bis bu njëkk bi mën nga ko def ci bisu ñaari ba bisu ñetteel ba loolu lépp tabaski la waaye julli ba noppi rek dem jël sa yàpp aw yàpp rek nga jël waaye amul tabaski bu fekkee loolu lépp mënta nekk te xool nga condition yi matiwu ko jëndal sam xar Sénégal te bu bis bi bu ñëwee fii nga def say berne jënd sa ndawal jógal sa njaboot ndax loolu mooy li ëpp solo ndax nga am tuyaaba ji waaye jënd am xar mu cher fii toppatoo xamoo nuñ ko reyee xamoo ku ko reyee xamoo nu mu ko reyee loolu sëñ bi ab jullit du ko def nan ko moytandiku bu baax a baax waaw leneen li ci topp mooy am na bis bu màgg boo xam ne bii mooy oto 8 juin oto juuño day bis boo xam ne bii yéen xale yi war ngeen a gëstu dem xam lan mooy oto juuño mooy sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul la yàlla dogal ci ndimbalu sëñ Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne yii yëpp moo ñu ko jox ndigal ñu may ko bis boo xam ne bi dañ koy feet la fii ci Italie du lu ndaw feet la fii ci Italie ñëpp dëkk ca commune Pontevico bañ ko may bu ñëwee bis bu nekk ñoom duñ ko liggéey dañ leen di fay comme yeneen feet yi loolu nag li ko waral mooy sëñ Tuubaa li mu jàngale muy yar ak teggin ak njub tegu ci maanaam siraatu mustaqim bañ a tooñ kenn loolu nag yéen xale yi xëy na bu ñu koy waxee yéen ñi da ngeen di jàpp ne oto ji nit ñi bari na waaye bu leen ko yàq mooy bu leen génn di comporté yoo xam ne dañ naan sénégalais yi di yàqal kenn wala ngeen di saaga kenn wala ngeen di wax kenn loo xam ni waru ko wax ndax bu fekkee woon ne sëñ Tuubaa mi nga xëy ni bii moom lañu joxe bis boobu dafa nekkan koo xamante ni bii meneen wenekaar la amee kon duñ ko jox bis bu toll noonu kon bis bu toll noonu la na ko ñëpp fonk gën koo dëgëral nag mooy fu ngeen ko nekk fa ambassadeur Sénégal école baag liggéeyukaay baag bu leen wax kenn lu ñaaw ku ngeen digganteel ni ngeen wax ni ngeen sàmm digg ba buñ leen xam ci lenn loo xëy ni bii lu bon la bu leen jaay lu bon bu leen dugg ci lu bon bu leen wax lu bon loolu mooy comportement bi nga xam ne bii mooy gën a dëgëral oto jiw ba mën naa am sax bu boobaa ñu mayaat ni yeneen bis yoo xam ne bii Sénégal yi ñoo koy moom fii ci maanaam réew mi bu ko yàlla dogalee gaaw lañ koy def Berchia xale boo xam ne yaa ngi toll ci jaam demal nga gëstu ji danañ fa def ay exposition yoo xam ne bii di nga xam dëgg lan mooy oto jiw tafadal Mouhamed nga andi nu leeral ci maanaam oto jiw boobu ñu war a def Berchia incha allah. Assalamualaikum. Oggi parliamo dell'importanza della festa dell'8 giugno che hanno instaurato a Selintuva a Brescia. Perché è instaurato a Selintuva? Perché lui era un uomo che studiava e lottava per l'educazione dei ragazzi e che studiavano. Quindi noi dobbiamo cercare, noi ragazzi soprattutto, di prendere esempio da lui e cercare di imitare le cose che ha fatto lui, dallo studio, da essere ambasciatori dei senegalesi dovunque siamo, sia a scuola, al Dara, al supermercato, cercare di non fare cose che nessuno farebbe di noi senegalesi, dal vendere cose che non vanno a vendere, dire parolacce o insultare qualcuno, qualsiasi persona, e cercare di rispettare chiunque, anche se sia più piccolo o più grande, noi dobbiamo sempre cercare di rispettare le persone. E quindi se abbiamo la possibilità, questo 8 giugno cerchiamo di andare là per imparare soprattutto anche l'importanza di questo giorno. Assalamu alaikum. Alhamdulillahil karim silman ala istiqali bi furudin wa sunan